salaamaaleykum butiku laay. salaamaaleykum tonton. naka waa koñ bi naka koor gi. ba ñu àq ci koor gi. maa ñu ngi lay may jàmm rek. waa mais gars yi namu naa la. kooku mbay na ngeen def maaleykum salaam dal leen jàmm jànq ndaw naka koor gi mbaa jàmm nga am keroog takku rama lañ gëj a gisee du woon la 16 Moustapha abal ma foofu ñaari chaise jànq ndaw oui tons jàppal ma kii sama xaritu benn bakkan la maag moom ci koñ bi fii bu ñu nekk toon ci koor ma jox leen ñaari kanet nu tudd sax binet déggal mu naan binet binte mooy binet affaire jeunesse la rek mais lay noo def ak waa koñ bi boutique amul bénéfice te waa koñ bi dañuy lépp rek dëgg maa ngi soog a xam li ne ci njaayam boutique pour nga mën ko foog nga takk sa biir te nekk ku tiit koñ bi daa doy waar dañ lay lépp dëkk di la lay ku ma amel di ma fay ba ñu ma ci sax ku ma rey boo déggee boutique gu laaye siiw ca bayre bala waaye njaay li koy doxal mbay fu lak fayda ca la nee nañ maanduwuma te yàlla ni la ma bindee xulil xaq walaw kaana mu ran wax dëgg te dee laay sama waay nga te kii sama coro la dama ko bëggoon takkum suuf te ci koñ bi yow rek laa fi wóolu hasbunallahu wa ni'mal wakiil mu ne nga ni dégguma la mbay waxaatal nga ni lan laay loolu garaawul fii Sénégal la dinaa la jox 2 millions nga chargé boutique bi cey ku jur lii njumanoo sant mun a welle mbay lu la dal da ngay tux wala booy yaa ngi weere dag ma gis ak sama jaune nii rek xeb ma ba ci suuf mbay damay takki weer waaye nekkuma ku ñuy tuuf su ma amoon kaani billaahi dama la koy tuuf ñàkk fayda weesu wul nga nangoo sëy ci takkab suuf tonton kii dama koo bëgg jàppale ñu rek te naa la booleeg samay partenaire te teg naa ci sax 1 million fet chee ba ma ko waxaatee binte dama lay koŋ duma seen nagu gàmmu duma nangu ku ma tër di tong-tong may wax mu naan partenaire di leem-leemi fii kii di yoori bët di mel ni muus di ngeew-ngeewi fii xanaa xamul leen ne ci koor lanu ne sama dignité dara jënd ko fii or la gu ne ci bee jóge ñu dem kii dafa ñàkk sutura balaa waa ko mbii dum fi ay tonton yaa ñàkk wërsëg war na laak sa zone bu saf nga mel ni poussin fa ndox daan taa tepp jugu fa yow moom xawma ku la jur mais amoo kilifa réew mi toj na lii dafa am paa yu koy def kaay ma fay la nga dem takkal ma ci suuf mais nag ci pet cey mim réew ku yebu ku ne te sa doom jigéen nangi nangu ñu koy takk ci suuf lii lu mu doon pourtant am na ñu koy def pare dem lune de miel naka la ay doomu jullit mënee def lu ni mel salaamaaleykum Laay na nga def Laay jaar soo paree dama la soxla loo bëgg yow non waxal ak moom ba pare yow loo bëgg nga ne jaay ko ba pare ay yéen li lu mu doon comment fait la xas boutique looy jënd mu ne mi billaay ma neex a boutique Moustapha abal leen foofu bik ak fooy ku ne bind li nga soxla pare dikk ak lu ngeen mën di bind moo xam lu mu doon lu ne na ngeen bàyyi seen xel ne ci koor la nu ne ruy bopp sa bopp angle mandoy suñu koñ ki fi luye boutique gu laay mi ñeme dëgg moo leen tooñ Moustapha joxal ma ndaw si coton kii nag